asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xamlu lu jëm ci seen mbiri diine wala ngeen bëgg a jàng alquranul karim ngir man di ko liir wala ay xasida incha allah danañu def ay cours en ligne di cours à domicile. cours en ligne yi pour ñi nga xam ne dañu nekk fu sori wala déplacement bi du mën a nekk, mais bu dee cours à domicile yi pour ñi nga xam ne déplacement bi moo leen di gënal, mais aussi ñu nekk foo xam ne jege na. sunu mbiri diine nag dafa doon loo xam ne lu war la ci ñun kenn ku nekk mu xam ko, moo xam xale wala mag, rawatina sax yow mi nga xam ne mag nga. kon képp koo xam ne njàng mi yitteel na la, boo jokkoo ak ñun incha allahu rabbi da nga ci am lu kawe sa njort. ku ci bëgg it lu gën a leer danga ñuy woo ci 77 389 92 58 wala nga bàyyil ñu message incha allahu rabbi danañ la tontu. jërë ngeen jëf. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.